abonneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba mbokk julli mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen balaax te di leen balaax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér di ñaanal Serigne Modou Mbenda Fall suñu borom moom yàggal ko fi lool te may ko ak wér di ñaanal suñu Serigne suñu xalifa di Serigne Moustapha Sarr mi nga xamante ne mooy jaamu Serigne Touba ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi moom te may ko ak wér di ziar mboolem waa daara ji nga xamante ne ñoo àndandoo liggéey bi mooy daara Sóoréen Abadan ci jiital Serigne mën lay ñang toppatoo Serigne Pambu dëgg yàlla Serigne Bousso Ngom Serigne Galaye Serigne Alim Badara Serigne ak mboolem waajur yaay daara yëpp rek ñu ngi leen ziar bu baax ak mboolem soxna yi di leen jox seen wàccuwaay bu baax di amaan mbégte bu baax a baax a baax a baax ci bis bu rëy bi nga xamante ni maanaam Serigne Moustapha Sarr jaamu Serigne Touba defal nañu ko tey ji maanaam bawoo ba Touba Lansar fas yéene ñëw Touba Kër Mbaye Fall gane suñu tey ji seet si ndongaam mi seet si doomam mi ngir lan liggéeyal Serigne Touba bi nga xamante ni seq nañ ko moom kon ñi ngi ñaan suñu borom lépp li nga xamante ni yéene nañ ko ci ngan gi yàlla na suñu borom defal lu kaw suñu jot suñu borom nangul lépp barki jaamu Serigne Touba ñu teew koy at yu bare waaw ñu àndandoo ci wàccaay yu am solo yi nga xam ne maanaam fi mu ne waa dëkk bi ñëpp génn nañ àndandoo fi mu ne pour ñu ànd sant Serigne Touba teerul ñu suñu gan gu tedd gi nga xam ne mooy Serigne Moustapha Sarr jaamu Serigne Touba waaw kuréel gi ñu ngi ni toog ci biti di xaar fi mu ne nii maanaam bu dooree rek ba Serigne bi jige si rek incha allah rabbi tey ji di ngeen jëng njàng mucc ayib ndax Serigne Fallou lay mi ngi fi Serigne Amène Mbeng Serigne Alina Salik Aliou Seck mi nga xamante ne mooy jëruñu kuréel gi wax dëgg yàlla kon na ko gaa yëpp waajal te xam ne tey ji moom dina tawfeex lool waa di ziara daayira Xadaaylu fa daaylu di ñaanal tamit sunu rajo bii di sunu télé man télé sax laa koy tudde ndax li muy liggéey am na solo lool ñu ngi ñaan suñu borom fépp fu ñuy dégg télévision ñu dégg ko fu ko raw ci barke jaamu Serigne Touba am nañ mbégte lool asalaamaaleykum من الواحد الخلاق لمن هو مالك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وإن إزالك وسرينا من الشيطان الرجيم أسير محجمة والكاف والراء لراء والباء والباء والراء أسين مجمد والكاف والراء للراء والباء والراء راء وقاء خلوف الباب والخاء بالإغطاء والراء هادي ومي والهادي لا يسأل به على الذي فيه بعد الباب والراء الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي
هذا وإني اليوم ذو توسلي لو بأسماء ذوي التفضل فقلت يا غريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نصري هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم يغفر ذنوبي واغفر الرجيم وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى بوسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليا إيمانا قد صاحب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد السبتين هب لي في دنياي ما أخرايا النور والغلو والمزايا بحق طلحة وبزبير وحق سعد النجم من ديري وبسعيد وابن عوف النجني من كل ما أخاف من فتني وبأبي عبيدة ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يبيد بحق عبد الله ناجي العمي أي ولد العباس كسر علمي بحق عبد الله ناجي عمر عني فدابا ما يجر ضررا وبابن مسعود وجاء ابن سلام حل البلاء وضر عين وكلام يا ربنا بحرمة العباس وحمزة عنك في كل باس بحرمة الحسن والحسين جلي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم تائري صفي زوائي مع ضمائري بحرمة طيب إبراهيم أدم علي البشر والتكريم بجاه فاطمة آت الناس
أقول مبلما وبكل بلغ الله إبراهيم مولاك خير الجزاء منا من يبرز مريدنا جود ومن كرم أقول مبلما وبكل مولاك خير الجزاء منا من زين المريدين وروا بالكرم أقول مبلما ومدخل aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo